ASC Raas yoonu ndam demi lay doon incha allah en direct ci xibaaru Rewmi. Papa Loulou moom mooy door. moom nekk défenseur central bu ten bi. Papa Loulou nekk patron du défense. voilà mi ngi noonu. moom mooy première tir ten bi. Baye Loulou moo nekk. Papa Loulou. le numéro 17 de l'ASC bi. sànni na ca camp ya. Baye Loulou ngoog. taxaw na mais courant bi daa bëri nit. daa bëri nit tey sécurité bi anamu. mais courant bi daa bëri nit. lii wóorut. sécurité bi ànd ñu. lii wóorut à tout moment. mën nañu dugg si biir terrain bi. donc noonu. Papa Loulou ma nga noonu taxaw jàkkaarloo ak Assane Sambou le gardien de la Diokass mi ngi arrière un pas deux attention c'est Fallou Sène avec son pied gauche c'est marqué Fallou Sène c'est marqué. Premier tir Fallou Sène bu teen bi. latéral gauche. nekk xale bu sérieux. xale bu jàmbaar aussi. xale bu jàmbaare. moom Fallou Sène. am respect ci ñëpp am respect ci lu muy def. premier tiru occasion. donc mi ngi noonu teen bi am nañ benn bi. Thiel numéro 5 je pense. ah Fallou Seydi. Fallou Seydi. Fallou Seydi. waaw occasion. Fallou Seydi arrêté na pour jàkkaarloog le gardien de l'ASC. teen bi bay Fallou arrêté na Fallou mi ngi arrêté Fallou lu mbëgg nii. ma ngay dem ma nga jël élan Fallou ngay jël élan Fallou ma ngay dem waa lii lan la nii laa ilaaha illallaah quel bi de Fallou Seydi. il a bien tiré il a bien exécuté daal kay c'est le door mu door ñu ngi noonu waa teen bi am nañ benn occasion am na au séance de tiro bi bien sûr dama wan ginnaaw dum ko amee numéro 8 la wala numéro 8 la wala numéro 9 am na numéro 10 la ba tey mi ngi noonu teen bi ñu ngay dem avec son deuxième tir teen bi c'est marqué il a bien tiré il tire et marque. même côté lañ ko door ah. deuxième bi pour teen bi. 2 au séance de tiro bi. ñaari bi yëpp ñoo bokk benn côté bu ñu ko door. ñoo bokk benn côté bu ñu ko dooree. te bu la door. occasion. ñoom tamit le deuxième tir de ASC Lokaas. waa Massé Ocass ak waa Ndiobène Taye maa ngi nuyu waa centre commercial Sine Fallou centre commercial Sine Modou Boussa Dieng waa Ndiobène Taye maa ngi nuyu les marchands ambulants kenn di ñoom kenn di ñoom ma nga de Ocass sa troisième deuxième tir c'est marqué il a bien tiré il a bien tiré marqué deuxième bi 2 bi Ocass 2 ten bi 2 mais courante bi li fi nekk ci nit bari na bari sécurité bi dafa des sécurité bi vraiment bari mais mbooloo mais bari jëm mbooloo moo bari vraiment les forces de l'ordre jëm mbooloo moo bari moo tax stade bi tey 5 heures bu jotee da nga ko tëj 5 heures kon ba léegi ñu ngi fi taluñ lekk taluñ naan mbooloo bi ñoo bari ba tey mi ngi noonu tey mboolem bari na fi lañ añee loo ko natt fees na ko tey mboolem bari après Mame Mor day joxe reer rang ci porte bi ay reer est-ce que am na Mame Mor day joxe reer ay reer est-ce que am na président rek am leen bu kenn bi après day joxe kon baax na kon na nga ko xaar ba tey mi ngi noonu ASC Teen bi ñooy door seen troisième tir pour l'ASC Teen bi Teen bi ñooy effectué seen troisième tir ma ngay arrière ma ngay dem ma ngay cakki-cakkasi il tire il a raté c'est Assane Sambou qui a établi le penalty Assane Sambou le gardien de Ocass a établi le penalty Baye Mbaye nee na ko jeexagul Ocass Baye
Baye Mbaye daa dina stoppé ke Assane c'est ça c'est ça qui a raté le penalty de TEN bi nekkoon avenir nekkoon Génération Foot c'est le numéro 14 ici moom moo daa di raté noonu les supporters Ocass yi ñoo ngi jóg TEN bi doon na 3 raté 2 raté benn Ocass bi mooy 3e tiram su dugalee mu nekk 3-2 mu nekk 2-2 ba tey mi ngi noonu yéen a ngi siiw si xibaar rëy mbokk yi Ocass seen 3e tir ma ngi arrêté avec son pied gauche et là quel but il tire et marque c'est Mohamed Diagne non Ocass ñu ngi way nee nañ ñun Ocass la ñu dëkk ñun Ocass la ñu dëkk voilà supporter Ocass ñu ngi way les supporters Ocass ñooy way noonu nee nañ ñun Ocass la ñu way voilà mbokk yi Ocass la ñu dëkk Ocass moo ëpp avantage Ocass la ñu dëkk loolu mooy li nga xamante ni TEN bi le 4e tir c'est le numéro waaw c'est le numéro 3-2 c'est le 3e tir wala boog c'est le 4e tir de l'ASC TEN bi ma ngay arrière de 2 pas 3 pas daa dina taxaw jàkkaarloo ko le gardien Baye Assane ma ngay dem oh il a marqué le 4e tir de TEN bi est marqué Ocass daa dugal 3 yëpp le 4e tir de Ocass mooy ñëw noonu su dugalee mu nekk 4-3 su raté mu nekk 4-4 mi ngi noonu le 4e tir pour ASC Ocass c'est qui borom nel bi la de borom nel bi la de Khadim Diouf daa mel la de est-ce que Khadim Diouf le numéro 14 c'est Khadim Diouf voilà mi ngi noonu le 4e tir Khadim Diouf le numéro 14 daa dina teg bal bi mi ngi noonu mi ngi jàkkaarloog Baye Mbaye le gardien de l'ASC TEN bi ñetti pas daa dina arrière il a 4e pas 5e pas taxaw na jàpp ndigali teg ko jàpp loxo yi Khadim Diouf ma ngay dem ma ngay dem ma ngay dem ma ngay dox nànk ma ngay dem ma ngay dem ma ngay dem il tire et raté Baye Mbaye a stoppé le penalty Baye Mbaye a stoppé le penalty Baye Mbaye a sauvé le TEN bi Baye Mbaye a sauvé le TEN bi 3-3 voilà mbokk yi den wax ngeen way di abonné ak di partager ci xibaar réew mi ndax liggéey bi gën a yaatu nee naa leen soo abonné moom du la wàññi dara kon ana looy xaar ci abonné bokk kon ana looy xaar ci abonné voilà mi ngi noonu ki nga xamante ni mooy le 5e tir de l'ASC TEN bi moom moo nekk noonu Baye Mbaye moo jàpp bal bi léegi moom moo sauvé TEN bi ba tax na TEN bi daal di tolloo ak ki nga xam ne moom mooy Ocass TEN bi ñoom ñooy doon TEN bi le 5e tir ñu ngi doon teg bal bi arbitre nee na ko tegal bal bu normal voilà laser bi nañ ko téye laser bi ko yàlla na ko téye seen laser yi seen laser yi seen laser nangu ko téye seen laser yi nangu ko téye le 5e tir de TEN bi mi ngi cakas taxaw na mi ngi noonu mi ngi taxaw jàkkaarloo Assane Sambou le gardien l'ASC Ocass ma ngay dem ma ngay dem ma ngay dem ma ngay dem laser bi il a marqué le 5e tir de TEN bi est marqué ay laser boy seen laser na nga ko bàyyi boy seen laser na le 5e tir de l'ASC Ocass bu ratee TEN bi gagné waa TEN bi ñëpp TEN baa ngi yëngal TEN ba ngoog
waa teen baa ngi yëngal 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 donc mi ngi noonu teen bi nag teen bi waaw Ocass su ratee mooy ñàkk nañ Ocass su ratee mooy ñàkk na mooy match bi jeex na rata ñàkk la su ratee ñu gagné ko cinquième tir Ocass le cinquième tir de Ocass rata ñàkk la match bi jeex Baye Mbaye di ko sauvé voilà mi noonu Baye Mbaye la gardien de l'ASC teen bi mi ngi noonu jàkkaarloo ak le joueur de Ocass bu ratee teen bi bu ratee ñu gagné ko ah il a marqué 4 bi partout 4-4 ñoom ñaar door nañ 5 tir kenn ku ne benn nga raté effectivement liste noire série noire lañ jëm ñu ko raté gañ la raté dugal gañ effectivement loolu mooy série noire siro bi noir au série noire kenn ku ne benn moo la dese wala boog kenn ku ne benn moom ngay door jamono ji mbokk yi di leen fàttali yéen a ngi en direct ci xibaaru Rewmi ñoo ngi en séance de tiro bi diggante Ocass Ndour la wax ci série noire bi jogome bi kan la ma ne ko jogome bi kan la Ocass a jugee wala teen bi kooku dafa tiit wala tiitut Ocass la ma ko fan la jugee Ocass la jogome foo jugee Ocass la fan nga jugee teen bi wala voilà mi ngi noonu moom daa tiit wala tiitut moom sur teen bi na taxaw jàpp na bopp bi am na lu mu sànni si camp yi jàpp na bopp bi sur teen bi am na lu mu sànni teen bi série noire dugal gañ teen bee njëkk a loolu mooy série noire teen bi ñu ngi noonu ñoom ñaar ñi ngi dóor teen bi la ma ngay dóor teen bi ma ngay cekki ma ngay dem il a raté Assane a échappé le ballon Assane jàpp na bal bi Assane Sambu la gardien de Ocass a échappé le penalty c'est la deuxième penalty qu'il a échappé Assane daal di jàpp ñaari penalty ndax Baye Mbaye day jàppal am déet ndax Baye Mbaye day jàpp penalty am déet mais sa xam dara supporter di jug naan ñu Ocass la ñu dëkk ñu Ocass lañu dëkk su dugalee ñu gagné rek Ocass mi ngi jib Ocass mi ngi jib c'est la cinquième tir de Ocass mais noonu Baye Mbaye day jàppal am déet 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 la finale wala boog la tournoi interdépartemental Ocass a remporté la finale de la tournoi interdépartemental ici au stade Iba Der Malick Ocass daal di remporté finale bu njëkk saison bi Ocass gagné na ki nga xam ne moom mooy teen bi par séance de tiro bi fii ci stade Iba Der Malick bu Mbacké yéen ñi ànd ak xibaaru Rewmi xaar dañu wàcc ci suuf ñu jël entraîneur bi seen réaction Ocass daal dina gagné la finale bi nga xamante ni moo di finale interdépartementale vraiment ambiance bi l'ambiance elle est depuis fermé
donc noonu Moussa Ndiaye ci lancé président ODCAV te Mbacké waa Ocass ngok ñoo ca seen ko bi voilà avec leur capitaine mi ngi noonu Ocass moom moo jël final tournoi interdépartemental mi ngi noonu voilà mbokk yi fii na ko dagg de topp jël ko voilà moo ngoog seen ngeen ko noonu vraiment en direct mbokk yi en direct ci Xibaar Réew mi ngi noonu ba tey voilà gi ngoog noonu seen ko Ocass ngoog ñu ngi jaajëfal vraiment donc lii nag mooy ASC Teen bi waaye bu fekkee nga xamante ni am na tey diggante Ocass ak Teen bi voilà mbokk yi comme ni ngeen ko xamee tey ñu ngi woon fii ci stade Ibrahima Gaïndé Mbacké match bi nga xamante ni moo doon dox diggante Teen bi ak ASC Ocass moom moo gagné équipe Teen bi au sien des tirs bi donc nag ci le tournoi interdépartemental donc tey noo gis taxawaay bi nga xamante ni ASC Ocass am na ko ci kanam Teen bi. waaw mu nekk match bu neexoon mu nekkoon match bu naxante mu nekkoon match bu dafa équilibré woon ndax parce que kii di Teen bi ak Ocass ñoom ñaar booy xool dañoo tolloo doole war nañu am match boo xam ne match bu rythme la ak match bu bëri mais kii ak Teen bi ak Ocass lenn rek moom maa ngi ko gisee muy manque d'efficacité moo amoon parce que ñoom ñaar ñëpp boo xoolee dañu am ay occasion mais dañu marqué mais malheureusement dañoo dem tiro bi Ocass daal koy gagné mu nekkoon match bu neex sax bu mbool lool parce que bënoon ambiance parce que bënoon naxante ci biir dans le jeu mais heureusement Ocass dafa comprendre maanaam maîtriser Teen bi ba mën a dem ak moom tiro bi gars yi daal koy gagné